Mor Niang yéen yàgg ngeen def xalaat ba tey ji bàyyeegoo leen ko. mais bi réseaux sociaux yi ñëwee daf mel da leen ko yóbbul. mais nan nga gisee tey waxi démb ak waxi tey. parce que wax sa xalaat daan ngeen wax. waxi daan na tàng mais am na fu mu daawul egg. rawatina ci vie privée nit. mais boo leen gisee tey kàddu yi jóg ci réseaux sociaux yi ci mel ni yu Bah Diakhaté dem ba dugg ci loo xam ne kenn xamul lu mu doon. kersa sax day tax kenn mënu cee jaar. jëmee ko ci ay kilifa. nit ñee soppeeku wala réseaux sociaux yi moo ñëw soppi nit ñi. jërëjëf Seydina Omar yéen yàgg ngeen a wax waaye am na foo xam ne mosu leen fa egg. jërëjëf Seydina Omar xam nga dañu am référence. muy Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. bi ko yàlla yónnee ba pare daf ko wax ne ko doomu aadama yi na ngay leen sóor te na nga xool li ngay wax. na nga segg kàddu yi dafa wax ne an nutqu zeynun wa sukootun salaamatun fa isa nataxta fala takun miksaaran nee na nii ngeen di seggee moo wax ko ci olof pour mu leer nii ñuy seggee suñ café Touba gii café Touba gi ni ñu koy seggee pour mën ko comprendre pour wax la kàddu quoi parce que bu xasee ba génn mënul too ko dara moo tax mu ne na ngeen segg kàddu yi Oustaz yaa ngi ci suuf di ma dégg. nañu segg kàddu yi ñu ne ko nu ñu koy segg mu ne nii ngeen di sonne na ngeen ko segg bu baax ndax wax bu xasee ba génn taar la wax bu nekk taar la mais ça dépend ci wax bi ni muy génnee xam nga tey ku wax bi waxu taar la war nga xoolaat sa bopp. dafa am yoo xam ne nii même bu la ko sa fit mayee sa jom war ngaa séet ne naa yow war nga am ak njaboot te lii waroo ko woon jëme ci kenn nit ñi ni ñuy segg kàddu yi saa njóogu wax Rasulaay terew ko de. boo gisee mu doon ñuy tere ba tere ñu toogaayu mbedd yépp am addis yu bari yu mu ci wàcce dafa am mbedd nu ñu ciy toogee dafa am ni ñuy toogee ci mbedd iyaakum wal julusa ala taraqati la njëkk a wax dafa ne na ngeen njëkk a seet mbedd mi a turuxum mooy mbedd mi na ngeen bàyyi mbedd mi xel jox mbedd mi àqam mu ne ko wamaa àqu tarix lan mooy àqu mbedd mu ne ko addul bashari wa kaful aza wa radu salaami wal amru bil maarufi wa nahyu anil munkar. mais Mor Niang mais ça il faut que ñu xoolal taalibe gi est-ce que nekkul mbir bi dafa war a wëlbatiku. maanaam nga doon sëriñ bi saa doon taalibe bi. da déglu waaw non moom dana déglu ko rek. tey lay dégg xutba boo xam ne bu pare. dana ci jàng ndax maay sëriñ wala mooy sama sëriñ. Rasulullah alayhi salaatu wasalaam wax ne na ngeen xool ni ngeen toogee ci mbedd mi. parce que booba tàngaay amul ventilateur yi ngeen am clim yi amul bu yëg. ñu ne ko nag nun mbedd mi nu ñu ciy toogee yow xam nga situation ni mu mel dafa tàng mu ne ko nag na ngeen jox mbedd mi ak xam ñu ne mu ne leen ba maa àqu tarix lan mooy àqu mbedd mu ne ko addul bachar yi mooy sa bët bii dee ko sa jal mën naa la xool ngay ñëw ba nga egg si fii ma di la xool ba nga dem ma ne kii góor gu bon a ngi nii wala jigéen ji bon a ngi nii ki day taxawaat rek Rasulullah mu ne loolu nag moo tax mbedd mi yéen wër leen cee toog beneen bi gis nga fekk lu yàq ci mbedd mi bien public nga xam ne nit ku bëtam naqari mën na cee daan wala nga xool ba jafe-jafe am si koñ benn xale di xool ba daan ci mbedd bi te nga toog fa nee na foofu war a foon toog te doon wax ay avertir nit ñi wax leen di leen wax ju rafet bu ngeen toogee ci mbedd bi te ngeen bàyyi jëw yi ngeen defee nii yépp da ko doon wax di ko yeddi nit ñi. mais Mor Niang pour ma relancer la. waaw jamono moo soppeeku wala nit ñi ñoo soppeeku parce que li ngay wax nii gëm naa ni kooku ñu naan Cheikh Tidiane Ndaw ab oustaz la paraît-il man miinuma ko sax li Bah Diakhaté wax ci kàddu yooyu la jaaraat. di kàddu yu ñaaw. gëm naa ni li ngay wax ni gënoo koo xam. xam nga oustaz lan moo waral. tey oustaz nit mën a jàng ba pare xam li nga xam ba pare di waxee nen yoo xam ne moom laa ci laa doon ñëw nii léegi. parce que boo gisee ma ne da ngeen segg. Rasulullah wax na nan la ñuy tànn imaam tamit wax na nañu la ñuy tànn imaam bala mu leen jiite nga defe ne imaam xam-xam kese moo tax ñu bàyyi ko mu jiite déedéet ay qualité dafa am ci biir tànn bi bul fàtte ne qualité imaam dafa am. yow léeg-léeg da nga toog ba yàgg nga ne kii man du ma jiite sax gisoo ko ñu bari ya nga war a bàyyi si fa jàkka dem di julli ji feneen. parce que mën ngaa gis imam bi comportement am ak nga fekk ko foo xam ne yow mënoo wax lépp ci mbedd. mais lan moo ñu yóbbu fii. mais li ñu fi yóbbu mooy manque discipline. da nga defe ne discipline yaa rek koy def déedéet discipline fépp la laal foo defe ne neggu fa Rasulullah wax na ak yow moo tax nun bu ñuy jiital ni dañu am ay qualité. tànn imam yi tànn ustaas yi xool yan jukkal la ñu am ba pare. xam-xam bi moom dafa ñaan yàlla ne nit ki war na am xam-xam bala moo jiite mbooloo mi parce que mënoo jëf te xamoo
li nga jëf da nga ko war a xam moo tax ñu ne kon war naa am xam-xam mais bu amee xam-xam te amul yar amul teggin bu leen ko jiital. bu leen ko jiital. xamoo loolu yow kii Omar. nit bu amul xam-xam bu amee xam-xam te yaruwul. non waa ji du imam de oustaz la. non dama waxee rek oustaz beeg imam yi laa ci boole yam dama la wax rek qualité bi quoi. damay bëgg kañ oustaz imam yi dal sa kaw. kii non imam yi mënuñu dal sama kaw parce que man li may wax yàlla moo ko wax man moom je défie à quiconque. benn imam du ma weddi wala oustaz. Rasulullah moo ko wax man waxuma ko. li ma jàng léegi dégg nga ko. du say wax. du samay wax. nee na na ngeen ànd ak discipline Rasulullah waxaat ne adabani rabbi fi ahsani taqbi nee na yàlla moo ma yar par rafetal yar bi xam nga rafetal yar biti. rafetal yar xam nga ko. nee na yàlla moo ma yar ba par rafetal yar bi. nit da nga am lu soo wax ci. yow commande télé bi yaa ko indiwaale. non non fi laa ko fekk. c'est bon xoolal loolu mu ne da nit da ngay yaru ba pare yéen yàlla ma yaroo par rafetal yar bi biti xanaa xamoo boo ànd ak nit ku yardu ko fu ñu ko dumaa duma la. xamoo ne boo ànd ak nit ku yardu ko fu ñu ko dumaa dañ koy boole njabooti mépp duma. léegi nag ñun dafa am loo xam ne day rax ci ñun muy baadoola baadoola tant que siiwul du def jëfi baadoola. baadoola tant que amut day jëf-jëfi baadoola bu amee day jëf-jëfi baadoola bu ñàkkee tamit day jëfaat jëfi baadoola. kon bul defee ne baadoola ay nit simple yi rek ñoo ko def déedéet baadoola fépp la am. day am ci borom xam-xam yi am ci ñu ngi ko foogewul am ci ñoo xam ne bala nga leen a xam nga fal leen ba pare da nga leen woo lu ma juróom-benni weer wala 1 an 2 ans duñ la wuyu loolu bokk na ci rax baadoola ba pare ñàkk xam sa devoir ci Sénégalais yi. mun loolu day ñëw si imaam yi ñëw si ustaas yi ñëw ci yenn sëriñ yi nga xam ne ñëpp gis nañu léegi sëriñ si ñun ñëpp a ngi leen di dégg ñu naan kii diw kër diw la bokk kii kër diw la bokk nga ne déedéet kii bokkul kër diw kii li mu wax léegi bokkul fii kon nit ñëpp a war a yaru bëti gis nga yàlla buy wax waxul ak benn dimu aadama kese yaa yoon naas dafa am yaa yoon li si na amonoo am yaa yoon naas mooy nit ñi tuddagul benn tarixa wala muy tudd doomu aadama bu tuub wala julit wala du julit. Monia léegi man li ma jaaxal parce que man Monia léegi dafa mel ni yow oustaz nga. yow place oustaz yi nga bëgg. daf maa laaj léegi de. waaw mais lim la laaj mais jukko yi yàqul mu ne ko jukko yi. Monia. acca waaw c'est que man bon xam nga kii daf la poser question bu précis. mais ni ngay tontoo. dafa vague quoi maanaam tontu bi précis wut quoi maanaam dafa la laaj loo xam ne yow dégg nga ko ci penc mi. waaw mu joxoñ la benn nit taxawaay boobu. mais ni ngay tontoo. maanaam. non dama koy bañ a tontu moom kese individualiser affaire yi jël ko benn nit bu def jëyam joo xam ne moom xam na ko moom xam na li mu def damay bañ a tontu ko moom kese quoi parce que question bi. dafa war a baax ñëpp ci nga xamante ni bari dañoo def jëye. dañuy wax dama wax loo xam ne ku fi jógee da nga gis sa bopp. waaw da nga bëgg. waaw dama ko bañ a nga xam ne mën nañoo def jëye. voilà dama ko bañ a personnalité jëme ko si moom. parce que moom li mu def xam na ko il le sait. waaw léegi xam nga Omar dafa ñëw sànq tamit ci wax sa xalaat xam nga wax sa xalaat. am na ay jamono heure bi nit ñi dañ ko doon déglu bu baax a baax mais yéen Monia yéen it da ngeen a nekkoon daanaka di liggéeyal ay parti politique loolu xam nga nekk na loo xamante ni bii yàgg nañ leen ko tuumaan ne leen xaalis bi nga xamante ni bii moom ngeen di wootee maanaam dañ leen di orchestré maanaam Ablaye Wade ñëw na ngeen nekkal fi Ablaye Wade Macky Sall ñëw na ngeen nekkal fi Macky Sall am na ñoo xam ne waxuma la yow précis quoi maanaam tamit dama sànni kii boobu rek parce que am na ñoo xam ne man gis naa leen ñu nekkoon ak Ablaye Wade daan ko défendre ba Macky Sall ñëw ñu bàyyi PDS nekk di défendre Macky Sall. voilà Mamadou Médor. waaw yooyu gis nañ ko fi léegi seen kuréel googu yéen noonu lañ nekkee woon. ci li nga xamante ni bii mooy penc mi di défendre l'indéfendable. seen kuréel yooyu. nga xam ne ana ñoom Ibra Ndiaye Pikine Ginnaaraay. mi ngi lay dégg sax mi ngi lay dégg maa ngi koy nuyuwaale bu baax xam nga mooy li ma wax nii léegi. waaw suñu boolee li nga ma laaj ak li ma wax nii léegi. da moom ci laay bëgg a ñëw nii léegi parce que alayhi salaatu salaam toujours ci la ñu ñëw. politiciens yi islam terewul politique xam nga lan la tere. naafeq la tere. naafeq. ak lu yaa ko tudd léegi transhumance yi nga xam ne transhumance foo ko dégg rek. waaw ngor amatu fa. dëgg la. te ay dafa war a am ay valeur politique bi mu koy wax nii daf ne politique de développement kenn teroo ko fexe ba courant bi dugg si gox bi fexe ba ngay kaas ba ndox mi dugg si dëkk bi fexe ba jafe-jafe yi nga xam ne seen mbokk yi ñu ngi koy am nga ne ci cell mu ko waaleeg moom même bu ñu leen doon fay 20 millions par weer nga di ko lekk li nga lekk riba la parce que da ngaa wax loo xam ne du dëgg fen nga ci boole moo tax mu ne iyaakum wal kaziba fa inal kaziba baabu min abwaabi naar
nee na képp koo xam ne fen mooy sa métier fen nag bawul kenn tuddul benn ñëpp la boole wax ci loo bi képp koo xam ne mooy sa métier Rasulullah bi ma demee ci audience bu mag ba la génn ànd ak Jibril di dox di dem mu ne Jibril ñii duggal fii coow li ñii di buuxante lan la mu ne ko ñii mooy bi ñu nekkee àddina faale wuñ kenn dañuy waxee seen naf sa bakkan te li ñu wax dara du ci dëgg ñooñu mooy nga baal ma fenkat yi nga xam ne àdduna lañ nekkoon ñooy dugal seen bopp ne la biir safara te kenn du leen téye kenn du la wax dugal de ñoom ñooy riir di daw di dugg fenkat yaay daw di dugg fenkat yi ñooy riiral seen bopp di dugg fëgg bunt yi di forcer pour dugal seen bopp safara xam naa dañ ne leen fële kii a nga fa xanaa benn fenkat a leen wax déedéet fee neex na xanaa xamal ne yàlla dafa muus xanaa xamal ne bu la yàlla bàyyi woon rek mën ngaa ne foofu di wax ba régler sa bopp ba daw dugg àjjana mais déedéet sa jëmm ji mooy régler yow man xiyam soo gisee coow li bari foofu rek jëmm ji mooy réglé gannaaw ci àdduna li mu fi nekkoon moom xam na ko bu yeggee mooy dugal ba mu safara te kenn du ko téye waaw léegi xam nga wax nga benn mot boo xam ne est-ce que en tant que yow comme oustaz parce que da nga utiliser benn da nga ne xanaa xamoo ni waaw donc nga daara lañ rek mais du oustaz waaye damay fàttali nit ñi tamit tooguñu fii fu ñu ne diw waaw léegi mais xam nga tey waaw xam nga moo xawaa moo tax ma ñëw kii quoi parce que da nga ne xanaa xam nga ni yàlla dafa muus waaw dafa muus mais est-ce que yàlla war nañ koo gam-gam léegi ay mu yeewoog loolu quoi maanaam xam nga yàlla beneen waaw mais moom gannaaw moom bind nañ te xam est-ce que du nit ñi lañ war a wax ne diw dafa muus diw dafa muus mais yàlla daf noo bind ba pare avant mu ñuy bind daf est-ce que loolu tey ji niveau kii la quoi non xam nga yàlla daf ñuy bind daf ñoo xam ba pare door noo bind waaw xam na doomu aadama lu mu capable waaw kooku dafa xam soo gisee jiitalul mala yi jiitaloo joxuñu xel yi mu jox ko mala yi waaw dafa xam ne nit dafa xam doomu aadama avant mu koy génn di ko wàcc ci kaw suuf waaw daf ñoo xam moo tax lu tax mu xam li mu capable ak loo xam ne am na ñoo xam ne rusu ñoo def dara te bu njëkk mbañum rusu daf doon am xam nga déclaration yi nga dégg c'est Mor Niang yow léegi lu tax nga bëgg a jékki-jékki nekk oustaz nii comme ça te man yow man ay politique nga daan wax te nii la daan waxee ci politique yow non dama lay wan mais daara ji boo ci jaaree yow nga jekk yow ndax dañ ne la place oustaz yi dafa vide Mor Niang war nga mën a ñëw occuper poste yi wala nu mu demee noonu quoi man loolu moo jaaxal bari dama gis oustaz yu bari def ay erreur yu bari il faut ñu wan leen nun ne nun ñii nag ñu ngi leen di déglu ñu ngi leen di déglu bu leen defaree nun ay mala ay naqasa xanaa leen dañoo lem rek sànni ñu Ndakaaru d'accord léegi ci loolu ñu ngi wax ay nit ñi yëkkati Bah Diakhaté la ñuy wax oustaz Cheikh Tidiane Ndao ak ñeneen lii nii xëy na mbirum ay góor jigéen ak yooyu ñu ci tudd moo gën a aggraver mbir mi mais nag bu nu delloo tuuti ci ay at ci gannaaw lii mi ngi fiy bëgg yàgg ci jikko yu yàqu ci yëkkati kàddu wax lu la neex dugg ci réseaux sociaux wax lu la neex toog ci télé xas ku la saf seetatunu kii bàyyi jàmbur la ndeyu jàmbur la leneen ak leneen lu leen saf la ñuy wax léegi nag loolu noonu lan nga yaakaar ni moo indi loolu waaw xam nga nee naa la nun ñi ñëpp dañoo am référence te daf ñu jox ay directive fu ñu war a jaar wan ñu chemin bi ne yoon waa ngi nii waaye nit ñi ñoo gis yoon yi ba pare dem jàll ci yoon ku ne xam ne biti constitution bi Abdoulaye Wade bi mu ñëwee daf ci def liberté d'expression mais ban expression est-ce que da ngay saaga est-ce que da ngay saaga nit ñi expression ban nga def émission pare saaga ñi la neex war ngaa dugg si rajo bi en direct Sénégal yëpp di la déglu sa ndey ak sa baay nga dugg wax loo xam ne ku ko dégg dee. mais looloo xew léegi. mais loolu nag kooku xam nga défaut bi mooy justice bi dafa yeex. biti xoolal droit yi li tubaab yi jox daf ne bala ngay jox nit ki droit nit ki ngay waxal tamit dafa am ay droit yi doo leen sóor nit ko am ay njabootam doomam yëpp di ko seetaan nga wax ko loo xam ne ku ko dégg dee wala wenn ñu sa dal dee comme ni ko wolof di waxee est-ce que loolu c'est normal. waxuma dara ñu ne yow mi da ngay éduquer nit ñi ci l'islam islam Rasulullah bi ñu ko yónnee moom lu ko yàlla wax na ngeen rafetal leen yar bi ni ma rafetale Rasulullah wax ko ne ko na nga jël say responsabilités yow tamit waaraate bi yëpp man maa la ko sant man maa lay jàppale mais nag bul fàtte ne nit ñi ay nit rek lañ dañuy juum comme ñëpp moo tax boo juumee nga gaaw daw jégalu ko kii li mu wax nii bu xam na ko dafa waroon ne dem fa mu ko waxee woon la sëñ Blade waxoon fa nga ko waxee woon delluwaat. waaw xam nga Bah Diakhaté li mu jiiñ président premier ministre Ousmane Sonko li mu jiiñ Kébé li mu jiiñ keneen ak keneen loolu dafa rëy. dafa xam nga li tax mu rëy ndongo daara la c'est bien nga toog sax ma laajaale la ca islam am na lu mu wax ci pour nga mën a yëkkati sa kàddu jiiñ nit ki loolu.
moom laa la wax ni nee naa la. parce que nit des fois mu romb la yor doxu ni jigéen wala muy efféminé nga jiiñ ko lu la saf. nit wax ja efféminé nga jiiñ ko lu la saf. mais lan la ci lislaam wax balaa ngay am sañ-sañu ni kii góor jigéen la wala diw góor jigéen la. ak seede yaag yooyu lan lañ ci wax. kii moom wax ju dafay wax ju ñaaw rek. waaw mais ba tey loolu waaw mais Sa Ndiogou loolu c'est pour dire que c'est pour te dire que ni gravité wax ji ba pare diis gi mu diis nga yëkkati ko teg ko ci kaw nit. mooy éducation bi ma la wax ni soo yaru du mag du ndaw. yaru moom nit la. boo gisee doomu aadama ñu ne la nga yaru. doo fas doo mbaam nit nga ñu jox la xel ngay xalaat. doo fa junne jàpp la nga jàng ba alxuraan ba wàcc alxuraan do nit nga beneen bi ci des citoyen sénégalais yi amoo droit de offense. kan moo wàcc alxuraan moom mooy kër waaja waaw wax na. imaam am na imaam bu ci nag imaam ba tamit ñu ngi koy seet ba pare gisuñu ko fan la ne. jàpp nañ ko. dégg naa ko ci journal bi nii ma ñëw. waaw lan la boo waxee jëyee kay foo jëm. taxawal assumer ses responsabilités. jàpp nañ ko ci suba jël nañ ko. léegi nii léegi kon da doon daw journal bi. xamuñu da mën ngaa bañ a daw waaye mën ngaa ne man de li ma wax nii juum naa. nu may def ba tuub wala nu may def ba jéggalu ki ma ko wax. waaw dafa waroon def ay kii dem seeti ñu mu waxal. wala mu ñëw fi wal fajiri ne man ka la ma waxoon fee damaa bëgg ñëw wal fajiri fii ngeen may ma ñaari minutes ma jéggalu Sénégal yi. loolu wàññiwul dara. bi tamit nekk na loo xamante ne nii luy tax nit ñi bàyyi ko la parce que gis nañ fi ñu fi tooñ taxawaat ci télé bi baalu àq te teewul ñu koy def ñu ngi continuer di ko def ba léegi te aussi ñoom léegi dañ ko bëgg a jël wax ju bon ak ay saaga ak yi ni mel bëgg koo jël def ko promotion parce que ñenn ñu bëri ci ay saaga ak ci ay xaste ci la ñu amee seen promotion gars yi di leen jox ay xaalis ak di leen di jox ay information yoo xamante ne nii dañuy wax joo xamante ne nii après dara du leen ci fekk dam en tout cas daal li ma lay jox ni soxna si mooy moom ñun am nañ ay référence mais magum jëmm moo xam ne waxuma dara waaye sa fëta nga sa kër ga booy wax war ngaa réfléchir li ngay wax yan conséquence la mën a jural ak situation réew mi bu c'est que man Mor Niang man bëggoon naa nga xam nga yow tey buñ la boo ñëwee ci plateau bi dafa am loo xam ni yow war nga xam nu muy fonctionner quoi mooy je sais parce que waaw luy yëf yooyu ni muy fonctionner nag xam nga dañ cee soxla sa expérience parce que yow nekk nga koo xam ni kii jóge nga nguuru Abdoulaye Wade ñëw ci nguuru président Macky Sall jóge nga kii te da nga nekkoon au cœur des affaires yaa ngi woon ci yëf yi. li nga xam ni voilà noonu la. bis bu ne nga wax quoi bis bu ne nga wax ak tamit. li nga xamante xam nga tey jii pareen saa yi am na ñoo xamante ni bi peut-être am nga expérience xam nga peut-être nit ñi am na ñoo xamante ni bi parce que man bon yow bokk ci ñi nga xam ni gis naa leen ngay soppi doxalin. mais du tere ñàkk a bañ a soppi doxalin tamit du tere nit ñi par tentation am ñu essayer la utiliser tamit pour manipuler la yaay xam ndax da ngay bañ wala da ngay nangu xam nga expérience bu mel noonu moom la ñuy bëgg peut-être saa nga partager ko ak ñi nga xamante ni bii ñooy sénégalais yi fi mu toll nii tey ni yëf yi demee nii nguur jóge fi nguur dem ñu gis ñenn ñi di loolu doxalee nenn ni xam nga parce que Abdoulaye Wade bi mu fi jógee kii soog a ñëw président Macky Sall genre affaire bu mel nii amoon na fi ñàkk a respecté autorités yi comprendre nga dañ ko daan feeñal ci wax sa xalaat yi di ko feeñal tamit ci ñi nga gis ni am na ñoo xam ñoo nekkoon derrière ñenn ñi di leen waxloo comprendre nga bi ñu demee ba nga xam ne bii président Macky Sall doxalee na ni mu war a doxalee ci la gars yi daal dina teg tey bàyyi yëf yi dox parce que bañ commencé jàpp njiit yi ci la yëf yi commencé demee noonu ci yooyu la ñu bëgg. nga ñëwal ñu ci yow li nga wax ni yéeg mooy li ma wax nii rek parce que ñun ñii yëpp. waaw kenn ku si nekk. politique. waaw boo amee base doo sonn. mais ñu ci bari dañ leen di yóbbaale xam nga ñoo amuñu base amuñu dara seenu lamiñ lañ yor te olof Ismaïla Lo dafa na kuy woddoo lamiñ boo noppee rafle. politique ku ci kuy woddoo lamiñ. boo noppee rafle. am na ñoo xam ne seenu lamiñ rek lañ yor moom ci la ñu dund. genre dunguru lañ yoo xam ne toujours ma wax ko fi ñu ne bu fi waxati dunguru. dunguru moom du segg. dunguru moom rajax lay doxe mais loolu ak intérêt boppam responsabilité bi du waxkat yi kase mais même ñi leen di dalal. waaw jëlee dara xam ne tey wax sa xalaat bu njëkk. nit day woote. mais kii présenté émission mu am fulla ak fayda gu mat sëkk bu naree defar mu dagg ko. waaw boobu mën na noonu ko encadrer mais bii est-ce que du réseaux sociaux yi moo posé problème. wala boog ñiy liggéey ci réseaux sociaux yi parce que dalal nit ñi def ay dérive munoo dagg émission bi. mënoo ko relancer
est-ce que nekkul ni tamit. loolu dafa war a jàll sax li ngay wax noonu Omar. est-ce que nekkul ni ñun ñii dañ ci am responsabilité ñu yor média yi nii. loolu tamit parce que am na loo xam ne waru jàll. loolu dégg naa débat bi tamit ñu ne journaliste yi dalal nit ñi ñoo ko def. waaw parce que man mi wax yow nii man damay suivre ay débat yoo xam ne biti. billaahi ba 1h 2h du matin ma gis presque kuy yi day bëgg a dal yow ñi la dalal man gis naa yoo xam ne bala ñu lay dalal carrément dañ nii toog ak yow nii. def briefing. na la kii kat télévision bi yëpp koy seetaan tey doo ñu yàqal suñu liggéey dañ lay dalal pour nga wax sa xalaat ci li xaw si réew mi mais fii xeex amu fi saag amu fi jox la loo xam ne nii boo wàccee ligne de conduite bi ñu wax technicien bi mu arrêté émission bi ñu génn la ci biti yéen ñi def émission yéen a war a am fulla ak fayda parce que dalal nit rek waroo ko bàyyi mu exprimer lu ko neex. nga baal ma mais émission yi dawatul ci télévision classique yi kese émission yi yëpp ñu ngi ko versé ci internet. gis naa internet ku ci nekk sa chaîne YouTube yaa ngi xool noo ko alimenté. yaa ngi xool noo amee ay vues yu bari. YouTube fay la yooyu yëpp mooy tax nag nit ñi dootuñu segg dootuñu trier. léppay jàll amatul segg war a jël responsabilité xam nga am na loo xam ne bu ko nit waxee. yooyu war ta jàll quoi. warul parce jàll que am na loo xamante ne da nga koy dagg. waaw mais yow xalaat bi nga ci am nii du ñëpp ci am boobu xalaat. am na ñoo xamante ne loolu mooy dundal parce que loolu dundal comme ñun tey xam nga da nga ci gis yu bari yoo xamante ne bi sax du direct enregistrement la. maanaam après dinañ ko def sur format direct bi mais du direct. mais dañuy ñëw waa ji wax toj. bàyyi ko mu ñu jàllale toj boobu est-ce que tamit chaîne yooyu waruñu dal ci seen kaw parce que ñooñu tamit dañ leen war a woo parce que am na yoo xamante man bu waa ji taalee téléphone am wax lu ko neex kooku moo jël ay responsabilité def lu ko neex mais ki nga xamante ni ki invité na ko ci plateau pour respecter plateau xaalis lañuy war waruñoo nangu leen li quand même. mais saaka moom biti boo ko ci wutub xaalis man saaka defe naa ne. waaw bu fekkente ne nag ñoom ñoo ko def promotion. te Sénégalais yi aussi saaka dañ ci am une part de responsabilité parce que loolu la ñuy seetaan. loolu la ñuy seetaan tamit may chaîne ba vue. donc loolu la rek. loolu de moom wax dëgg lii la wax la ca des. léegi yow. ñu jeexalee foofu yow Omar lu mel noonu yow presque doonu sax lu la ñor. yow boo lee waa kaw gi rek ngay jooyal. waaw lu tax nga leen di jooyal. maa ngi nuyu waale sama sëriñ bi Baara Ndiaye. mu tëjee foofu Papa Ndiaye mii ju ma amee jafe-jafe dégg nga chaque jour damay wax Papa Ndiaye numéro 2 man loolu sama slogan la man bugguma koy jaay doole nit. waaw sama àdduna pigi fu ma dëkk ku ma si dóor rek xamal ne da ngaa tooñ nit. mais du man jàmbati waa kaw gi nga dégg. jàmbati kaw gi parce que moo ëppal ci àll bi du may défendre parce que yow boo dee dem ci nit ñi comme wax naa ko léegi bi may commencé. sa mbokk yi di bëgg a dee di xiif nga ñëw fi bëgg a rëy di ñëg dëkk baa ngi dox te yi nga dëkkal ñëpp di bëgg a dee manque ndox manque courant mais kooku boo ko dénoncé wu lan nga dénoncé. waaw dëgg la. manque ndox mi ne si àll bi ak dund bu seer bi loolu ci la ñu wax ak jaay doole gi ñuy def nii lii moo ko indi jafe-jafe yëpp lii moo ko indi mais Sénégal li ñu bokk dafa bari nit ñi nañu gën a góorgóorlu mais indiscipline baaxul temps bi moo ñu ko mayul mais gis nga yow juróom benn waxtu mën naa ko toog ci wax ci réseau laay wax ci ab yar dafa am solo am na solo te léegi nit ñi dafa mel ne éducation bi dañ lay yar sa famille bari nga ñëw Ndakaaru lekk ba regg rek di furti comme mbaam lu la neex wax ayca looy tàggatoo. looy tàggatoo non non c'est honteux je suis désolé dans ce pays là. ah yaa daa def ba maa muy soog a neex. waaw bi yëpp bàyyi ba war a daj. voilà maa ngi leen di gërëm baax vraiment doyul ma mais nag xam naa beneen yoon. incha allah di wax nit ñi. moom laay tënkee. nit ñi nañu dolli yar bi. waaw gis nga nit. njiit kenn du ko tànn nit ñi dañuy choisir rek mais yàlla noppi na. wallaay kan moo waxoon président Diomaye Faye mii maa ngi ko nuyuwaale kan moo ko doon wax ne que mooy ci kaso bi ngay génn dem nekk président de la république. ah 2023 bi ñuy koor ci biir kaso bi la ko fekk. ñuy waree ren mu fekk ku ci buntu pale ba mu taxaw. ak ancien président bi. gis nga fa alu li may yurut ak Issa Xata Amran fa inamaa yàqul doo kun fa yàqun gis nga sunu borom biti. yow yaa ngi dëkk ci banlieue man mi nekk ci banlieue bi. kan moo la waxoon day ndaje en direct fii ci émission bi. su ma koy contacté wul woon tey yow xam nga yëgoo ne woon maa ngi fii. fan laa jaar ba ñëw fii. moo tax nit bul ko xeeb gis nga àddina. li yàlla dafa wax ne xanaa ki xeeb boppam. mais doomu aadama buy dox di dem dara jomb la. gis nga Diomaye si mii dara jomb ko. liggéeykat la dem na ba ca tool yi gis naa sànce yi mu yor ci tool yi. di bay guddi di bay bëccëg kan moo ko waxoon moom fëgg ko nii na ko 2023 bi yaay nekk président de la république. du ko gëm. kon nit ñi nañu dal. te ànd ak yar ak tegg ñii teguñu fi seen bopp yàlla moo ubbi xoli nit ñi ñu am majorité bu mag nag. waaw te ku ne maandu ci li nga xam. non grande majorité lañ am. majorité bu mag premier tour lañ ko fale Diomaye.
d'accord. Diomaye Faye Diomaye Diakhar Faye. ayca merci président daal premier tour lañ ko fal. du rajo nag il faut ñu nit wax ñi sa xalaat nag de il faut nit ñi respecté ko jox ko cër ba mandaam di jeex. bu ma élection yi jub see nag ku bëgg a dem ci campagne électorale la la voie est libre. merci beaucoup maa ngi leen di gërëm baax di gërëm Omar camion bi muy dawal moo tax mu yor moteur diesel. moteur diesel li muy gën a tàng di gën a kii. voilà yow xam nga ma. kon jeex na buñ doon jëm 5 heures di ngoon tey da nga gis lu bëree bëree. jërëjëf. waaw maa ngi leen gërëm di gërëm waa Walfadjri di ñaanal Sidi. yàlla defal leen jàmm. di wax Sénégalais yi kër gi seen kër la. Walfadjri bu ko borom di kare tudd ci kenn man bi may fi ñëw booba journal bi sax lañ doon def fii journal kese. booba télévision amul. rajo amul journal bi rek moo fi nekkoon. maa ngi leen di gërëm di ko ñaanal yàlla fa mu tëdd ca Kaolack yàlla na ko sama borom ba teeru képp koo xam ne ñàkk nga sa mbokk tamit yàlla na ko sama borom ba jégal bi barakat Seydina Muhammad di wax rabbana taqabbal minna innaka anta samiun al alim wa tub alayna innaka anta atawabu arrahimu hasbunallahu wa ni'mal wakil wa salaamun min allahi wa barakatuh jërëjëf macha allah jaajëf reconversion kii ci place Adi la bëgg a jël du yomb daal ñu koy ziar bu baax Mor Niang Mbacké Bari bokk groupe wax sa xalaat doonoon suñu gan tey ji ñu koy gërëm bu baax ajaratu kàddu. d'accord merci beaucoup Omar Bun Khatab Gueye ni ki noonu ñu nuyu ko remercier ko également ci disponibilité moom Mor Niang Mbacké Bari merci beaucoup